am na way boo xam ne way nga ko bu ma juumul alalu mbooloo buñ la ko dénkee quelque chose comme ça defe naa bu ma juumul c'est cette musique maanaam alalu mbooloo bu ko foyee xawma lan ak lan bu ko foyee Youssou Ndour nga ànd ak sa xarit Macky Sall muy foyee alalu Sénégal muy foyee doomu sénégalais yow nga génn nga ne da nga jeune wal Amérique ne non au racisme mais Youssou Ndour yow xam nga ne yow ki gën a raciste ci àdduna bi yow la yow ki gën a bon ci àdduna bi c'est toi la plus mauvaise personne du Sénégal c'est toi la personne avec la foi la plus noire au Sénégal yow la xol bi gën a bon ci Sénégal parce que yow ñun ñu ngi fàttaliku barki Dembo Ndiaye avec Karim Wade bi nga bëggee ubbi Télé Futurs Médias ngay rey sa bopp wala da nga bëgg a indi télé boo xam ne day doon free and fair maanaam ñëpp ñoo ciy wax day doon fair and balance loolu nga waxoon adduna bi yëpp xeexal la pour nga am sa permis nga am permis ubbi télé tey télé boobu tu es un délinquant fiscal on le connaît doo fay impôt Sénégal li nga amel impôt ci Sénégal ëpp na 300 millions li nga amel Sénégal ci ay l'impôt ëpp na 200 millions gars yi dem nañu ba catégoriser la délinquant fiscal yow ñemeetoo wax ci Sénégal léegi tey yow ñàkk jom bi nga doon nga dem sukkal Europe nga dem sukk nga ne wala tubaab bi wala non au racisme tu es Charlie Hebdo aussi loolu tamit mën naa ko cee yokkaale yaa ñàkk jom donc Youssou Ndour amuloo mérite amuloo njariñ ci Sénégal